rasul xayri xalqillaay yaay gën gi mbindéef Muhammadu rasul fukki at ak ñett ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu rasul alhamdulillahi may sant yàlla julli ci rasul xayri xalqillaay yaay gën gi mbindéef. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa kafa wa salawatullahi wa salaamuhu ala nabi almustafa wa salli llahuma alayhi wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki Sénégal mbokki àddina bi mbokki dégloo ko seetaan émission bii di daayira bi ñu ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataay bi di leen nuyu bu baax di leen ziyaar di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nu nekk rawatina fan yu tedd yi ñu toll di weeru baraxlu fan yu mujj ci weer wi ñuy seenu weeru koor di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu may nu wér a kàttan gunu ko wooree gannaaw bi mu nu wërsëgalee ñu fekke ko insha allah di ndokkeel ñëpp di ziyaara ñëpp di teg nuyoo yeeg ziyaara yi ci loxo président Alxaaji Demba Gueye présidente Adja Mame Fatou Diop yaayu daara Adja Mama Ndey Si baayu daara Mouhamadul Amin Dieng ñu tegal nu nuyoo bi ci mbooleem loxo ñi seetaan incha allahu taala tey dañuy woyal sunu bind bi nu dooroon talaata ji weesu doon waxtaane koor ak i àtteem ak yu ni mel su ko ndiko woon ci téere bii di al Ashmawi incha allah tey fa nu yemoon la nuy woyal indiwaat yeneen i àtte yoo xam ne dana soxal képp kuy woor ngir mu xam ko su ko nekko ci ngirum imaamu Malik téere bii di Ashmawi ñu bind ko ci ngir mi bokk ci téere yi nga xam ne nii ci daara ji Sénégal bokk na ci programme mu njàng mi tabaarakallaahu di téere yoo xam ne nii yu nu càmbar la ba gisug wéram akuk saxam ci ngir mi mag ñi jëloon ko def ko mu nekk seen programme mu jàng tabaarakallah téere boobu nag la ñu nekkoon di ci waxtaan ci bunt bi di koor atte yoo xam ne képp kuy aji woor yittewoo nga xam atte yu ni mel yenn yi dana la gaar wala mu gaar koo xam yenn yi da nga koy xam di ko jëfe durant koor gi loolu lañ fas yéene wéyal insha allahu taala di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu ci dégg ak topp defal leen ko. dana ñëwit ci ñamali ndénkaane yoo xam ne sunu bopp lañ koy dénk di ko yaatal jëmee ko ci képp kuy nitu diine ku ñuy tuddee nitu diine dalee ko ci sunu bopp ak képp koo xam ne sañ nañ laa dénk fàttali la ci réew mi fu nu toll fi mu toll ak bàyyi xel gu nu war a bàyyi xel sunu bopp tabaarakallaahu loolu mooy doon ñamali gi incha allahu taala balaa ñu dugg ci waxtaan wi ñu dem rési dellu si dugg sunu waxtaan incha allah. mu nga juddoo Makka fiiru Madina Muhammadu rasul xayru xalqillaay yaay gën ji mbindéef Muhammadu rasul alhamdulillahi may sant yàlla jëlee ci rasul xayri xalqillaay yaay gën ji mbindéef Muhammadu rasul jirim la ci baay jirim la ci yaay teel a ñàkk maam teewul bur yàlla def la ngay ngëneel Muhammadu rasul alhamdulillahi may sant yàlla jëlee ci rasul xayri xalqillaay yaay gën ji mbindéef Muhammadu rasul Ahmad asamaan Muhammad ci suuf Lamin ci Quraysh rasul ci yàlla yàlla la jagleel Muhammadu rasul alhamdulillahi may sant yàlla jëlee ci rasul xayri xalqillaay yaay gën ji mbindéef Muhammadu rasul dem xaaru Hira di wiital yàlla ba Jibrilu ñëw naan la yaay rasul
jàngal sa borom Muhammadu Rasul alhamdulillah may sant yàlla julli ci Rasul xayri xalqillaay yaay gën ci mbindeef Muhammadu Rasul fukki at ak ñett ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul alhamdulillah may sant yàlla julli ci Rasul xayri xalqillaay yaay gën ci mbindeef Muhammadu Rasul alhamdulillah may sant yàlla julli ci Rasul xayri xalqillaay yaay gën ci mbindeef. jërë ngeen jëf waa Régie ñu sant leen bu baax a baax gërëm leen niñ ko waxee léegi rek ci ndoorteel yi lanu koy defee mooy ñëw ci ñamale gi mu nekk ay ndénkaane yoo xam ne ak ku fàttali dañ koy jëmale ci sunu bopp di ko jëmale ci képp ku ñuy tuddee nitu diini li tax ñu koy jëmale sunu bopp nag dañuy maas nuun gi ndax yàlla dogal na bu ñuy tudd nitu diine yooyu noonu la ci seen biir la ñuy nekk ci wet yu baree bari nag bokk na ci wet yooyu rek mooy wet gi ñu toogee ni di waxee mooy ñu ngi ñuy tuddee oustaz kuy jéemantu di jàngale diine yàlla ji di jàngale shariatul muhammadiya yeneen côté bi tamit jarul di yaatal waaye ala kulli xaalin ci gàttal rek ci biir ñi nuy dénk lanu bokk dénkaane gi nag mooy ñu delluwaat xam sunu bopp xam ne li nu doon moo gën a foor yi nuy yóotu nitu politique yii seen nguur dañ ko limité lu mu yàgg-yàgg ay at la ñuy wàññi boo jeexalee sa fukki baaraam ci wàññi mënoo wàññiwaat fukk lu dul seen nguur jeex na ñeneen ñëw koo xam ne nag yow sa nguur ba nga ganeegul àdduna la samp woon ci say maam ba yow nga ñëw gane àdduna sa nguur door te du jeex ba keroog ngay dugg biir suuf sa nguur googu moo ëpp doole gën a foor nguuru ki nga xam ne gane na àdduna lu yàgg jàng at yu limu dugg fu ne wax lu ne dige lu ne soog di am la mu am ci wàllu nguur moo gën a foorit ka nga xam ne ma ngay bëgg a jóg di yootu ngir jot ca nguur ku mu ci yooyu yow la nga doon moo ko gën a foor ñi li tax ñu tuddee leen ay nitu diine ci côté deret la noonu la réew mi tabaxoo sa maam walla sa waajur wi la jur nekk nitu diine nga ñëw jaar ci seen mboor ñu lay wooyee nitu diine ñii du ci wàllu googu mais wàllu njàng la jàng diine xam ko di ko jàngale ba ràññeeku ca ñu tuddee la nitu diine ku mu ci ñooñu la nga doon la nga nekk war na la gënal luy yootu nguur ak kay yootu nguur ba jot ca nguur Sénégal fi mu toll ni jaxasoo na lool te baax na ñuy fàttali li daloon église ba ca France ngir nun ñi nekk fii ci Sénégal ñu wattandiku mu dal nu ak nitu diine yi la daloon nitu église ba ca France boo interroger histoire da ngay gis ne France ñu amoon ngëm-ngëmu diine lañu woon ciy jamono population ba mën nga ne 80% ay fidèles lañu woon yoo xam ne yu dëggu lañu ca la ñu gëm ci diine ñu koy pratiquer lañu ñu déggal seeni njiit lañu ci wàllu diine lan moo tax France mel nii mu mel tey ba diine dellu ginnaaw lool ca ñoom tegatuñu fenn ku ñuy tuddee nitu diine baax na ku ñuy tuddee fii ci Sénégal nitu diine nga jàngat
walla nga gëstu lan moo xewoon fa France ba tax nitu diine ya ñu xëy ña leen doon déglu déglootuñ leen, ña doon fréquenté seen bërëb ya nuy jaamoo yàlla defatuñ ko, dematuñu fa. Loolu baax na ku nekk xam ko. te ci tënk rek bokk na ci li ko indi woon mooy fidèles ya dañoo dem ba gis ne seeni kilifa ci diini dañoo lëkkaloog ñi leen di noot, dañoo jaxasoog ñi leen di teg injustice, jaxasoo goo xam ne jur na ñoom luy seen métit jooyalatuñ leen ko. ñoom ñu gis ne seen njiit yooyu noonu le dara mettiwu leen, lu nekk am nanu ko. yooyu ak yu ni mel yu nu gis ci seeni njiit moo jur ñu mere seeni njiit, déglootuñ leen, fréquenteetuñu leen, mu jural leen ñu jaare fa sax bàyyi seen diine jënu gëmoon. te du jëmmu diine ji la nu mere de, waaye jëmmu ña nga xam ne ñoo nekkoon ci kanam ñu tuddee leen seeni nitu diine, jaxasoo gu nu jaxasoo nguur, juboo gu nu juboo nguur, ñàkk a jooytu gu ñu ñàkk a jooytul fidèles ya seeni jafe-jafe ak seeni métit moo jural révolte bi nga xam ne ni am na ci fidèles ya jëmee ko ci seeni njiit. nañu meree seen nguur ya ñu meree ko seen njiit ya, far jaare fa bàyyi seen njiit ya ci wàllu diine, wala iyaadu billah jaare fa bàyyi waale seen diine. ba mu ne wala iyaadu billah ci nun laa jëmale wax jooju noonu le fi mu nu mën a jëlee, fi mu nu mën a jëmee. sax ma ne nañu xamaat sunu bopp. boo gëstoo lu mel noonu tey ba gis ne pourcentage ba daan dem ca église ca tugal dematuñu fa, bal sax yegg na ci yenn église dañ koo tëj, benn fidèle dematu fa. looloo waral gisatuñu kenn bu dimanche jotee ña doon ñëw nekk ay fidèle di déglu seen nitu diine ka mu leen di waar di leen delluwaat ci seen diine, mujj na ñooña daan fa dem kenn dematul. bu nu ubbee seen bërëb yooyu ñu daan ñëw di jaamu si kenn du ñëw, ñu mujj ubbeetuñu bërëb ya tëj ay weer ay at, ba mujj fan lañu mujj nga dégg ay église yu nuy jaay ca tugal. gën na yaatu France, dem na ba États-Unis, dem na ba fu nekk. da ngay dégg léegi ay église yoo xam ne nii jaay nañu ko def ko jàkk, ay jullit jënd ko. bu ko jullit ñi jëndee nag dañuy sibile, dañuy kontaan, dañuy bég, waaye dañoo waroon a taxaw bañ ko jëndee ñu jooy tiit ñaan yàlla mu musal leen ci li dal ñii ba nuy jaay bërëb bu nu tabaxoon ngir jaamoo ko seen borom. mujj gi ñu dem ba gisatuñ ku fay ñëw di jaamu, ñu ne tëj koy at amul njëriñ, kon nañ ko jaay def ko alal. jullit bi dem ba jënd loolu noonu le gannaaw jubile gaa kontaante ga daf ko waroon a booleeg tiitaange, jéem a ñaan yàlla mu musal ko ci lu dal ñii, ëllëg mu dal ko moom ci jàkkaam yi ak jumaam yii. te loolu nag situation réew mi fii mu toll ak nitu diine yi nii ñu jëlee ay pàcc ku nekk ci wet, yàqute gu ni mel ga gaar fa tugal, bu nu teeyul danu gaar fii fi sunu réew te mi ngi door. tey bu demee ba aw ndaw ñemee taxaw di wax kàddu yi ñàkk teggin di ko jëmee ci ay nitu diine te seeni baay ñemewuñu ko woon, seeni maam ñemewuñu ko woon, li leen ko ñemeloo mat naa gëstu. dëkkee wax xale yi rek dañuy saagaak dañoo ñaaw làmmiñ, respecté wuñu kilifa yi, fajul mbir yi, réglé wu ko. yàgg nañoo dénoncé lool ay ndaw yuy ñàkke teggin jëme ko ci ay nitu diine wala di leen ñàkke worma. waaye dénoncé ga kat li muy métti en tant que man Makhtar Sarr dafay ànd ak fàttaliwaat nitu diine yi ñu xam seen bopp. ba léegi am na nitu diine yoo xam ne kenn du leen ñàkke worma, kenn du leen wax kàddu gu ñàkk teggin, ndax ñi ngi bàyyi xel ne ñooñu kat lu mu métti dañuy taxaw ci kaw dëgg. bu dëgg ji waree dal ci kaw ndaw ñi danañ ko teg ci seen kaw, bu dëgg waree dal ci kaw opposition danañ ko teg ci seen kaw, bu dëgg waree dal ci kaw pouvoir danañ ko teg ci seen kaw. kilifa diine yi am taxawaay bu mel noonu le amul ku leen di ñàkke worma, ndax dañuy xam ne dëgg dong la. mën na ñàkk nag du ñàkk ay bennati yoo xam ne xamuñu fi nu jëm, ñooñu kenn mënul mucc ci ñoom.
waaye lii nga xam ne mi ngi nekk benn mouvement bu tàmbalee yaatu lool ci ay ndaw yu jóg bu ñu tuddee turu kilifa diine ak nu mu mënti askanoo ka koy jàngaleek ka ca bokk ci wàllu maama ki baay ak ku mënti doon ñu yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci seen dënn loolu de bokk na ci liy tax mu saafarawu mooy nitu diine yi delluwaat xam lan mooy seen cër ak lan mooy seen rôle lan mooy seen cër ak lan mooy seen rôle ndax boroom téere ba di Duraydu am na lu mu waxoon inna nujuumal majidi amsad ufala wa dhilluhu alqaalisu adha qad aza illa baqaaya min unaasin bihimu ila sabilil makrumaati yuqtada daf ne woon biddiwu tedd nga maanaam maam yu baax ya biddiwu tedd nga xëy na di suux lanu nawee woon maam ya démb ak baay ya ba topp leen mi ngi tàmbalee wàññeeku ci sët yi mooy inna nujuumal majidi am sat ufala la sa maam toppee woon maam diw tey yow mii sët toppewoo ko sët diw ndax sa maam dafa gisoon ci maam diw jàng di jàngale ragal yàlla di dundee ñaqam di daw sax buur ak lu ko jege ci mbindam sax da koy rëbbu ak lu leen jege di ñaan yàlla ñu musal leen ci lépp lu leen laal waaw sa maam gisoon maam diw moom noonu le di ko jàngat gis ragal yàlla ñeme demam jàkk ñeme wéetal yàlla ñeme julli ñeme dundee ñaqam di defar nit ñi mu dem bootu ci mbootoom ngir yàlla defar ko ca na mu ko defaree ba muy defare sa maam diw moomu noonu le bu gisoon sa maam moom bu gisoon maam diw lu mu am àttan ko koo jox lu mu jur àttan ko koo tuddee lu mu wax mu fas yéene koo jëfee boobu nujuumul majidi biddiwu tedd nga boobu mi ngi leer mi ngi nekk ci kaw boobu dafa fenq waaw dafa fenq waaye nag ibnu Duraydu nee na biddiw boobu nga xam ne moo doon biddiwu mbaax am sat ufala dafa xëy rek tàmbalee suux wa dhilluhul xaalisu adha qad adha keram gu neex gu lëw ga keram gu neex gu sedd gu lëw ga xëy rek ker ga tàmbalee wàññeeku naaj bi ñëw di ko yóbbu mel ne dañ ne kon dara desatu fi lépp a jeex mu ne attention illal baqaaya am na ci ndesit bennat yoo xam ne min unaasin bihimu ila sabilil makrumaati yuqtada am na ñoñ fa seen maam tegoon seen tànk teggiwuñ ko benn yoon wàññiwuñu ko virgule nee na ñooñu ñooy espoiru ñi bëgg lu baax ba tey ak doon xencu mbaaxu maam yooyu noonu le ñu des di ngoy di jafandu ci baaxu maam yooyu ndax sët yi nga xam ne nii ñu ngi siggil seeni maam kon li sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan wax ne jàmbat tilim gi te am njàmpeeg saabu ak ndox mu ne ñeme bomb ak fóot moo ko gën waaw bu dee tilimu yaram la bomb bu dee tilimu yére la fóot ndax saaboog ndox a ngi fi waaw kon dëkkee jàmbat ndaw ñi nga xam ne ni tey ñi ngi génnee ci seen làmmiñ kàddu yu ñàkk teggin lu leen métti baax na nitu diine ku mel ni man ak keneen ku dul man nga am ay sociologue yooyu waxtaanal ñu wax la lan moo xew ba tax ndaw ñi mel nii nu mel ndax ñawoon baay ya doon maam ya du sët yi tey sët yi li leen métti ba tax ñuy yëkkati kàddu yu ñaaw di ko jëmee ca ña seen baay ya ak maam ya daan sukkal ak raamal li leen métti moo mat a gëstu moo mat a diagnostiqué ba xam problème bu lu mu doon ñu jéem ko saafara te bokk na ci problème bi gën a rëy ci loolu mooy ndaw ñu amul espoir ndaw ñu jiital aw nit ñu jël alal jëñ leen dénk def ko mu nekk seen moomeelu bopp
ñoo cay jox ku leen neex, ñooy xañ ku leen neex, di buur ak a bummi, ku leen neex ñu teral, ku leen neex ñu toroxal, ku leen neex ñu tëj, ku leen neexul ñu bàyyi. loolu nga xam ne nii mooy am te seeni njiit di leen ko teg te mënuñu ci dara, dañu yaakaaroon ne ña seeni njiit di déglu di dem ci seeni xew ak yu ni mel, buñ ñëwee danañ leen wax ne yërëm leen ñii ngeen yilif, bàyyi leen xel ñii ngeen yilif, alal ji ñu leen dénk moomu leen ko, mais alalu askan la wu ñu leen dénk. su ndaw ñi doon dégg lu mel noonu ci seeni nitu diine, dana leen soulager ba la leen métti woon ci seen xol am lu ko defal. waaye bu ñu dëkkee ndaw ñi dañoo ñàkk worma, dañuy saaga kilifa yi, dañuy nàngam, te gëstuwuñu lan moo tax ndaw ñi yegg ci étape bu mel noonu, te nekkuñu ñu ndaw de, mais ndaw ñooñu ngay tudd ñaareel ku bokk ci sa njaboot la, ku la jege la, sa benn soppe la yow Makhtar Sarr, mooy yëkkati kàddu gu ñàkk teggin jëmee ko ci yow. ndax lan Makhtar Sarr ma mu xamoon ak Makhtar Sarr mii tey du benn. Makhtar Sarrum tey mii ay enveloppe moo tax Makhtar Sarr di wax, mais waxatul te yàlla tax. Makhtar Sarrum tey mii ay mbubu yu rafet yuñ koy jox lay wax, mais waxatul te yàlla tax. Makhtar Sarrum tey ay toolam, ay tracteur yuñ koy jox, ay oto yuñ koy jëndal, ay passeport diplomate yuñ koy jox, moo tax Makhtar Sarr di wax, mais waxatul te yàlla tax. soppey Makhtar Sarr ba démb bu taxawee tey di ko wax kàddu gu ñaaw, du ca soppe ba, mais ci Makhtar Sarr la. su ma dëkkee nag bu boobaa naan léegi ñu ngi nii dañ may saaga, dañoo ñàkk teggin, dañoo ñàkk nangam, man ma fàtte ne maa wàcc sama ànd, dara du changé, dafay gën a yokk mais du wàññeeku. Sëriñ Cheikh dafa waxoon ni qumu aimata diinina wastayqidu wa da'u tanazua wa takathura wal mira. waaw lu jiitu loolu mu ne walida yaxtabirunakum bi darahimin inna darahima rizqu man xalaqa sara. mu ne nguur gi yenn nitu diine yi ñi ngi leen di jéem a corrompre ci alal ku nekk ñi ngi jéem a seet sa poids nu mu toll, ñu jël millions yu ni toll peser la ko yaag millions yooyu noonu le pour millions yi daaneel la. yaxtabirunakum bi darahima, te mu ne xamu leen ni li leen yàlla defal su ngeen ko fonkee mu defal leen lu leen nguur mënut a defal. inna darahima rizqu man xalaqa sara. yàlla mi bind bàq bi bind suuf, milliards yi, tracteurs yi, hectares yi, yàlla mooy boroom, te boo nekkee ca la mu bëgg mu defal la ko. nitu diine yi mënuñoo amee ci nguur lu leen seen taalibe yi jëriñul. lu la nguur defal fekk na sa taalibe yi defal la ko ba noppi. nguur ndesit rek la mën a jox. waaw ndesit rek la mën a jox. luñ la mënti jox fekk na say taalibe jox nañ la ko ba noppi. luñ la mënti jox yow mi nga xam ne ni du côté taalibe mais côté ay soppe la ci wàllu diine, ci ñu lay déglu ci waaraateeg yu ni mel, fekk na say soppe defal nañ la ko ba noppi. Sénégal xeet lañ woo xam ne ay nit ñu baax a fi nekk, ñu bëgg ay nitu diine ñoo fi nekk. dalee ko kam maamam nekk ku baax mu ñëw nekk sëtam, fu ñu toll ñi ngi teral sët boobu ngir baaxu maamam. ka ñëw nekk imam ba wala mu nekk oustaz ba, ma ngay jiite ca jàkka ja, ma ngay jàngale ca daara ja, ma ngay waaraate ca conférence ak rajo ya ak télé ya, lu nekk la ko aw nit ña koy déglu di defal ak di topp ci ginnaawam di julli di defal ci ay teraanga. fu yëre rafetee ñu xotti jox la, fu tabaski jotee ñu jëndi xar jox la, fuñ dajeeg yow sax ci oto boo amul oto ñu paasal la, buñ dajeeg yow nga stop ci mbedd ñu gaari seen oto dugal la ca. Sénégalais nii lay dundeek nitu diine. bu demee ba loolu nag tàmbalee wàññeeku, du ci sénégalais yi de, mais nun ñi tuddee nitu diine ñoo war a xoolaat suñu bopp. bu fekkee yow say intérêt bopp ci côté nguur wala ci côté opposition, dama bëgg sama waa ji falu, jaral na ma lu nekk, lu mu def ci njuumteeg lu mu def ci ndëngate sama yoon nekku ci, moom daal na falu. dama bëgg sama waa ji falu bu mu folliku, lu mu def ci njuumte lu mu def ci ndëngate sama yoon nekku ci, man daal sama waa ji laa xool. teg googu nga teg sa bët ci sa waa jooju ci wàllu politique mooy tax sa ñu bari ci sa wàll ci côté taalibeeg say soppe ci diine teggi la bët. ndax nag ànd nawle rek léegi moom moo mën a am ci yenn ànd yi, am na fu muy toll, loolu kese lay doon ak ànd kóllëre waaw.
ndax bu dee jàng la ka lay topp fekk na mu jàng ba noppi ka lay déglu fekk na mu jàng léeg-léeg da nga koy mottali boo jàppee ne yow benn Maxtaar Sarr bu ñëw ci daayira bi di joxe say dërs ci nga moomee nit ñi nax nga sa bopp ndax léeg-léeg ñi lay déglu ñoo la raw junni yoon foo juumee ñu xam ko bala ci biir ka nga xam ne nii rawoo ko yi tamit loo wax te du noonu dana ko gëstuwaat ci ku la raw mu wax la ne ni mu wax du noonu waaw da ngay xam ne kon ñi lay déglu doo seen duñ say jaam mais say nawle yu lay déglu la en tant que ñu bëgg lu baax di ko ut si buñ demee ba gis la nga wàcc yoon wi ñu teggi la am na koo xam ne nag la ko métti ci yow dana ko muñ du ko wax am na koo xam ne la ko métti ci yow dana ko wax woddu wax ja am na koo xam ne la ko métti ci yow nag fa xelam toll fa lay waxee moo jur ñamante wax mënuñoo téye di waxee waxin wi nga xam ne moom la ñuy wax fekk dafa am lu leen ñuluk lu nekk ci seen xol loo xam ne loolu lañ war a fexe ba loolu dañ ci seen xol yi au lieu que ñu naan leen du ngeen ko fi waxee waaw naa la dóor te doo fi yuuxoo naa la dóor te doo fi yuuxoo ba tax na kon ci tënk ñu tuddee nee nañu bàyyi xel ni nu njaboote seen taalibe yi ñooy dee ci hôpital yi ngir ñàkk ordonnance te càgganteeg état daf cee participer seen taalibe yi ñoom la ñuy agressé ci mbedd yi ndax insécurité te càgganteeg état daf cee participer seen taalibe yi la seen doom yi di dugg ci biir gaal yi di dee ci ndox yi te ñàkk espoir ci seen réew moo ko sabab nga la waay ku ci yilif njaboot gu ni mel bàyyi leen xel du yow yaa ngi dawal oto bu rafet yaa ngi nekk ci immeuble bu rafet kilima ngi tàkk waañ wa dara manquéwul togg gaa ngi neex yow ngay dund loolu noonu ne yaakaar ne Sénégal gépp loolu la ñuy dund fekk am na sa taaliba bu la indil hadiya boo xam ne tey suba amagul lu mu reere loolu boo demee nag ba fàtte ko teg ne yow li la wër lépp ni mu baaxee la li wër sa taalibe yépp baaxee ba sa taalibe yi révolté wu yëg li nga xam ne nii moom la ñuy dund ci métti te yëgloo leen ko nga leen déedéet du ngeen ko fi jooyee loolu du saafara mbir yi du saafara mbir yi du saafara mbir yi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy royukaay bu mag bi na mu doon doxee mooy nekk ci wetu miskin yi néew doole waaw lu mu am bokk kook ñoom ku feebar ca ñamu yilifoon mu dem seeti la ku ñàkk mu dimbale la Anas nee nag yenent bee gënoon a tabe ngelaw luy riddi moo gënoon tabe ñëpp waaye bu weeru koor dikkaat mooy gën a tabe ngelaw lu riddi sallallahu alayhi wa sallam lu mu amoon joxe ko wa kaana asjaa asqa naasi la moom Cheikhul Hadji Malick wax ahsanahum xalqan wa xulqan wa xayrul xisbi wal umami rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kuy tabe ci nit ñi moo la gënoon tabe kuy jàmbaar moo la gënoon a jàmbaar maanaam lépp lu nuy nawee kilifa mi ngi woon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax saxaaba yi ko toppoon bëgg ko mu jaral leen lu nekk ñooñu xalaatu ñoon di saaga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko ñàkke teggin waaye bal dañ doon fekk ku ko saaga ñàkk ko teggin ñu jaay la seen bakkan waaw ñu jaay la seen bakkan ndax lan yenent beeg jikkoom ju tedd sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu dem ba gënal leen seen bakkan yi loolu tamit la saxaaba yi donn ci moom taabiina yi donn ko ci moom sunu mag ñu baax ñi donn ko ci moom ba ku ci nekk qualité ya nga am ci ragal yàlla dëddu àdduna di jaamu sunu borom jàkka ja du la raw guddi ngay fanaani naafila di jàng alquran di ko jàngale bind ay téere tàggat aw nit ñooñu toppoon la dañoo dem ba mel ne saxaaba yi toppoon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fonkeel ak worma ak jox cër bu nu doxee doxinu ñooña rasulullah ak saxaaba ya nañ ko fonke woon maam ya ak seen njaboot ya nañu leen fonke woon tey kon bu ñu doxee doxin woo même chose rek moo fi nekk dara du soppeeku waaye nag bu ñu soppeekoo ña toppoon yenent beeg ña toppoon maam ya la ñu amoon ñoom bu ñu soppeekoo nun mënuñu ko am la yenent bi amoon ci saxaaba ya maam ya amoon ko ci taalibe ya bu ñu melee ne yenent ba ak maam ya rek am la ñooña amoon waaye bu ñu melut ne ñoom wax dëgg fa yàlla dañuy ñàkk la ñu amoon
tax na ma daaneel sama kàddu di wax ni réew mi fi mu toll nii jaxasoo na lool waaw jaxasoo na ba yegg ci lool te mutation bii di tàmbalee am ku ne ci war a teey rawatina ku ñuy tuddee nitu diine il faut ñu demee ci intelligence ak xel wolof dane boo ne tekk wan la yoon waaw baax na lool di diisoo ci situation yi ni mel kuy boroomu njaboot di xam la ngay wax fa nga koy waxee na nga koy waxee kuy boroomu njaboot c'est important waaye xam sa bopp xam li nga yor qaala allahu qaala rasulu duñ ci saaga kenn wala kuñ ci saaga kala saaga dana xëy dëppaat xam ne moo nekkutoon ci dëgg waaye ku fi bëgg bàyyi qaala allahu qaala rasulu di xiilaak xultoog waaw bu boobaa nag lu la dal rek bul ca xultu waaw bul ca xultu fan yi dafa am ñu ma woo ne ma dafa am benn xew-xew buñ may invité te am nañ yaakaar ngir ma bokk ci xaw ma lan doomu daara yu jóg daal di politique ne gannaaw gis naa sama taxawaay ci daara dañ ma ci invité pour ma ñëw ndax dana ci am solo nanga man leen ñëw ma yeblewu ma waaw Makhtar Sarr fu ñuy wootelee daara képp tax ñuy woote Makhtar Sarr mën na fa jiitu mujj fa waaye buñ ne daara avec ma baax bokkuma loolu nit dafay xam boppam mën nga gis benn Makhtar Sarr bu engagé ci discours yi ni mer tax nga yaakaar ne Makhtar Sarr boobu noonu mën nga ko dugal yow ci yenn ya mukk loolu laay tuddee xam sa bopp c'est important dafa am loo xam ne nii yow yaa ko moom da nga koy jël mais am na loo xam ne dafa am ñu ko moom nga bàyyee leen ko su demee ba nga war a dugg ca yooya ñooña dugg nga jël sa responsabilité bopp demal sa bopp bañ a jël sa bopp ak sa mbooloo di ko boot ci kaw kenn kay c'est important yàlla nañ ma dégg fi may waxee am na yoo xam ne ci mbir yi soo demee ba war ca dugg jëlal sa engagement bopp yow nga ànd ak sa njaboot nga dem ca waaye bul nangoo jël sa bopp ak sa njaboot di ko jébbal kenn mu koy jëmale fa ko soob moom yooyu nañ ci bàyyi xel dafee kàddu yi loolu rek la woon du ku yeyoo dénkaani nag mooy dénkaani waaye unzur li maana al qawli rek laa lil qaa'ili fal haqqu maqbulun walaw min jaahili dama cee bokk te léeg-léeg ma gis ñu ma bokkal benn waar ñu leen di tuddee ay nitu diine ci jàngale téere yàlla bi lañ leen xamee yu ni mel waaye ñi ngi tàmbalee am fu ñu jëm foo xam ne nii dana tax ëllëg bu nu waxatee qaala allahu qaala rasul kenn du leen déggati te cat la dal nitu diine ya ca tugal laay bañ mu dal nu nun nitu diine yi fii ci Sénégal yal na yàlla sàmmal na sunu pas-pas yal na yàlla sàmmal na sunu ngor yal na yàlla sàmmal na sunu diine mag ñi boo gisee ñu tënkoon seen mbir yi ci jaju ba jàng julli bay bu mujj bi c'est important mooy yow nitu diine ki nga fexe ba am indépendance ci sa bopp financièrement da am na yenn yi lu tax nit ki di ci dugg du dara lu dul ñàkk moom boppam rek financièrement boo yaakaaree ne yow war nga jël ay falsifié ko war nga jël xadiis bi falsifié ko ngir luñ la war a jox wala looy seenu ëllëg ngir ñu jox la ko mais tedd di nga moo tax mag ñi ci seen tabax yu dëgër daara ji jàkka jeeg tool yi lañ boole woon ba nga xam ne nii seen ngor dara mënu ko jënd li yàlla bëgg kenn mënu leen ko tee wax loolu ku nekk na ci bàyyi xel ku nekk war nga jéem a fexe ba am lu lew lay dundee ba sa kàddu kenn du ko moom ba sa kàddu kenn du ko moom waaye li wolof di wax ku la abal bët mën na laa xoolloo fa ko neex loolu nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax yal na yàlla doole ñu sutura yal na yàlla doole ñu sutura yal na yàlla doole ñu sutura loolu la ñu indiloon ci ñamali gi ba defee ñu dugg ci sunu thème insha allahu taala ñu ngi woon ci sunu téere bii di Ashmawiya ñu ngi woon ci buntu bi ñuy waxee ci wàllu woor weeru koor keroog indi woon nañ seenu weer ak ñan ñooy gis weer wi ba tax ñu mën cee sukkandiku ngir woor ñaata nit lay tollu buñ ko gisee lan moo njëkk a war ngir ñu def ko ci fanaanoo yéeneeg yu ni mel
waxoon nañ tamit ci bokk na ci sunna gaaw a ndogu yéex a xëdd waxoon nañ ni bis bu ñu séenu ne weer wi feeñul kenn waru koo woor lu dul ku doon woor ngir coobarewu kooku dagan na ngir mu woor ko. waxoon nañuy tamit bépp koor goo xam ne da nga koy toftale lu mel ne weeru koor wala nisar ak yu ni mel soo yéenee benn yéene doy na ci walis bis bu nekk nga yéene lu dul da ngaa dem ba ci biir am ngànt ba dog donte benn fan la booy tàmbaliwaat day war bu boobaa kon nga yéenewaat loolu yëpp ñëwoon nañ ci keroog. bokk na ci lii tax sa koor wérit waxoon nañ ko mooy bu dee jigéen nga benn deret bañ la topp moo xam boo amee gone la wala deret yi baaxoo di gis moom jigéen ci ay weeram bu sa deret jooju setee it digg guddi la set wala fajar laata ñuy salaatu la set nga set donte sangoogoo bis boobu da nga koy woor moo ko amee janaba bokk at donte sangoogu ñu fajar gi yàqul dara ci seen koor dañuy yéenee woor te dem sangu ji. bokk na ci liñ waxoon it ci waxtaan wi weesu mooy ku amul xel koor waru ko waaye su demee ba wér ci ñàkk xelam googu mu ñàkkoon xel donte at yu limu la at yooyu yëpp daf koy fay loolu moo ko wuutaleeg julli. bokk na ci sart yi wéral koor bañ a lekk bañ a naan bañ a ànd ak sa soxna ku ci def lenn te tey ko lu dul taawilul qarib ak taawilul baid leeral nañ ko ci jataay bi weesu lan mooy taawilul qarib ak baid kooku yi tamit tabaarakallahu dafay kafaara bu tayee lekk wala mu tay naan wala mu tay ànd ak borom këram wala soxnaam. ñu doon leeral lan mooy li ñuy tuddee kafaara foofu lañ yemoon keroog. kafaara mooy nga jox juróom benn fukki miskin 60 personnes yu néew doole nga jox leen ku ne mudd mooy lu fees ñaari loxo nii nga jël ñaari loxo dugal ko ci ceeb bu dee réew mu mel ne Sénégal li ëpp li nga doon dundee la ñuy taamu nga joxee ko kafaara kon ceeb lay doon nga jël sa ñaari loxo yi dugal ko ci ceeb doo ko tàllal ba mu ëpp doo ko bank ba mu ëpp nga jox ko benn miskin noonu nga koy def ba mat fukki miskin mënoo jël juróom benn fukk mudd nga jox ko kenn loolu sew la boo xam ne mat na bàyyi xel bu ñu da ngay def kafaara wala ngay lele lu mel ne mag mi feebar mënu la woor chaque jour lay jël mudd joxe mudd mooy lu toll nii wala lu tolloog benn mburu rek lu tolloog benn mburu doo jël fukki mburu chaque jour di ko joxe déedéet baaxul doo jël ñaari mburu di ko joxe benn mburu mooy tolloog ñaari mudd mooy tolloog mudd ngay joxe chaque jour. ñu bari ñu mënula woor weer wi day feeñ rek ñu dem jënd seen saaku ceeb yéene ci joxe déedéet du noonu baaxul wala ñu bàyyi ba weer wi jeex ñu dem dajale yëpp joxe déedéet ba chaque jour ngay joxe mudd te par miskin nga koy jox loolu sew la bu mat a bàyyi xel. beneen bi mooy kii kafaara bu dul joxe ñam te joxe ñam moo gën lu dul moom mën nga kafaara goreel jaam bu gëm yàlla jaam nag bareetul léegi jeexul mais bareetul wala nga woor ñaari weer mutataabi'ayni yu toftaloo foofu lañ yemoon keroog ñu war a dalee tey ci wama wasala min gayril fammi ila al xalqi min uznin aw anfin aw naxwi dalika walaw kaana baxuuran fa alayhi al qadaau faqat wama lépp loo xam ne wasala yegg na min gayril fammi jógee ci fudul gémmiñ ilal xalqi ci boli ilal xalqi jëm ci put min usnin laala moom nopp la aw ëmfin wala bakkan aw naxwi daalika wala yu mel ne yooyu walaw kaana doonte nekk na baxuuran di cuuraay fa alayhi war na ko alqadaawu fay faqat dong waaw kay fa alayhi alqadaawu faqat war na ko mu fay dong lépp loo xam ne nii dafay yegg ci gémmiñ moo xam ci nopp la bàyyee ko wala bakkan la bàyyee ko wala yu ni mel lu mel ne da nga jël ndox def ko ci sa nopp sentir na yegg si na fii ci sa put wala nga dugal ko sa bakkan xëcc sentir na yegg si na fii ci sa put wala nga nekk ci biir néeg taal cuuraay dañ koy tere ci weeru koor cuuraay yu ci biir néeg cuuraay ba nga sentir ne dugg na ba yegg si fii sa put sharia dalay fayloo benn fan
loo sentir mu yegg si ci put donte yow yaa tey mu duggee ci bakkan wala mu jaaree ci nopp wala yaa tey taal cuuraay gi du jur kafaara bokkul ak bële nga xam ne naan la wala lekk wala ànd ak sa soxna kon yii nii nga xam ne moo mën a gaar yegg ci put bu mu ci manti doon da ngay fay benn fan rek waaye doo kafaara wa mithluhu naka noonu albalgamu xaxtandiku al mumkinu bay aji jàppandi tarxuhu ak yàbbeem loolu yi tamit da nga am taflit yu baree bari yoo dajale ci sa gémmiñ mënoon ko yàbbi nga wannaasu ko moom mi da ngay fay benn fan ngir loolu dañu bëgg boo xaaxtandiku lañu wax waxuñ taflit kese xaaxtandiku yaa ne xaax dajale loolu moom xam naa ñoom Yirim Caam koy def ak Kinne Caam waaye loolu moom fooguma ne kenn dana ko xalaata buruxloo waaw buruxlu Kinne Caam ak Yirim Caam nag mën nañoo koor gi mën na métti rek ñuy dajale xaaxtandiku yi ba ko wan waaw bu dee xaaxtandiku yu bariwul la nag loolu moom mënul yàq koor foofu it baax naa leeral ñu bari bu ñu wooree dañuy mbaj rek fu ñu toll ndax dañoo yaakaar ne seen tëflitu gémmiñ ñi buñ ko wannee day yàq seen koor déedéet yàqul koor boo wooree sa tëflit yi ci sa gémmiñ di ko wan loolu daara la yàqul ci koor wal xaalibu ak lu not minal madmadati ci galaxndiku wa siwaaki ak soccu loolu it boo galaxndikoo am lu rëcc di bëgg a dugg yeggul yàqul koor mais boo galaxndikoo am lu rëcc jàll wa kullu ma lépp loo xam ne wasala yegg na ilal maadati ci mbaq walaw bil xuqnati donte ay comprimé laak yu ni mel ci wàllu lu ñuy fajoo almaati bay aji sey lépp lu ci yegg ci mbàq rek loolu moom day waral koor gu dog waaw lépp loo xam ne daal moom jaar na ci buntu bët la wala nopp la wala gémmiñ wala fu mu ba yegg ci mbàq donte garab comprimé la boo naan dafa yàq koor boo demee ci sarxo bi muy leeral xuq na dana mooy nga sotti médicament nga jël médicament booy fajoo nga xam ne ci buntu ginnaaw bi ngay tuuree dugub lañ ko jaare wala ci kanamu jigéen la def médicament mu ne boobaa nag loolu moom lu ñu sib lay doon lu dul nag dafa mënta ñàkk da nga am feebar boo xam ne nii mënul ñàkk nga def loolu ci sa ginnaaw wala ku jigéen mënul ñàkk mu def ko ci kanamam su boobaa dana dagan boobaa loolu dana dagan bu dee ci buntu ginnaaw yi la buntu ginnaaw wala buntu kanam lay yàq du nekk ci buntu boobu lay jaare loo jël dugal ko mu jaaree ci sa buntu kanam yow jigéen wala mu jaaree ci sa buntu ginnaaw góor la wala jigéen loolu yàqul koor bu dee looy fajoo la bu ñuy sib lay doon rek bu dee lu mënta ñàkk waaye bu dee loo xam ne yaa coobarew noonu rek def ko dañ ko sib yaa ko tey jël dara dugal ko ci sa buntu ginnaaw wala buntu kanam yàqul koor mais lu ñu sib la bu dee nag faju moo tax da nga am garab yooy jël yoo xam ne foofu lay jaare su boobaa nag dagan na du yàq koor wa kadhalika ni ki noonu man képp koo xam ne akala lekk na baada shakki yi gannaaw bu mu sikki sàkka fil fajri ci fajar laysa alayhi déet di ko war fi jamii dhalika ci mboolem yii ma tudd kulluhu yëpp dara waru ko ca ilal qadaaw lu dul fay rek yii ñu tudd nii yëpp lii ñu tudd nii yëpp ku ci def benn dara waru ca lu dul fay amul leneen lu la ci war fay rek moo la ca war wala yalzamuhu du ko war al qadaawu fay ci yee dafa njëkk a tudd yi nga xam ne boo ko defee fekk nga woor da ngay fay ñu teg la daan lekk ta tey ko naan ta tey ko ànd ak sa soxna ta tey ko loolu bu mu ci da ngay fay ba noppi kafaara ñaari ngay boole yee nag moom da nga ñëw def ko da nga doon galaxndiku mu rëcc ci jàll wala nga saraxndiku mu rëcc ci jàll wala nga taal cuuraay mu dugg wala am lu jaar sa nopp jàll wala yooyu di waral kafaara fay rek a ci war
yii muy ñëw nag mooy yi nga xam ne nii du waral fay du waral kafaara wala yalzamuhu du war aji woor ji alqadaawu fay fii xaalabin ci lu not min zubaabin laala moom weñ la aw xubaari tariixin wala pënd yoon poussière ngay dox ci yoon nii poussière bi naaw dugg sa bakkan wala sa gémmiñ aw daqiiqin wala sunguf aw kayli jibsin wala nattub laso li saani yi ñel aji jëfam mooy maçon ba nekk ca sànce ba ciment bay dugg ca bakkan ya wala ma ngay pentiir xet ga di dugg ci bakkan ya yooyu noonu lu mu ci manti doon aji liggéey jooju nekk borom machine wal boobu di wal sunguf sa di naaw di dugg ca bakkan ya fekk mi ngi woor wala ngay dox ci yoon fekk ngelaw li dafa bari lool muy naaw di dugg ci sa bakkan wala ci sa put fekk yaa ngi woor yii yu mu ci du yàq koor wala fii xuqnatin du càggenu comprimé ba tey lu ñuy fajoo la xuqna min ixliilin tukkee ci buntu sàkkara kanamu góor mu jël dara def ko ci kanamu góor nga def ci dara loolu it yàqul koor wala fi dux ni jaayifatin du càggenu diw ab jam-jam góom bu nekk ci sa yaramit nga jël benn produit diw ko ci loolu it yàqul koor kon yii ay mbir la yoo xam ne nii du yàq koor waaye juusu nag dana dagan li saay mi ñeel aji woor a siwaaku socc fii jamii nahaarihi ci mboolem bëccëg bi soo wooree sopp nañu bëccëg bi yépp nga socc ko dafa am yenn téere yuy bind ne boo wooree boo demee ba 1 heure jot dañuy sib nga socc waaye loolu borom asmaa yi moom bokk ci nee na bëccëg bi yépp la dagan nga woor ndax li tax ñenn ñi sib loolu mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne la xuluufu fammi saaimi atyabu inda allahi min riixil misk la xuluufu fammi saaimi atyabu inda allahi min riixil misk waat naa ne xetu gémmiñu aji woor moo gën a neex fa yàlla xetu misk parfum misk ñu ne nag dañoo bëgg kon nga bàyyi yenn heures yi sa gémmiñ gi xet googu di ca génn ngir loolu yeneen ti wax ci xadis ñi daganal socc bëccëgu koor gi yëpp ne leen déedéet xet googu nekkul xetu maanaa bii ñuy fontu waaye loolu yàlla moo xam xet googu nu muy xeeñee fa moom ñexal aji woor te looloo gën a wér moo tax bëccëg bi yëpp dagan na nga soccu mooy ca ndiku nag soccu boo xam ne nii dafa am cafka gu muy jur mooy te ndiku it bant socc ya nga koy jël di ko lekk waaw yooyu moom boobaa mën na yàq koor gi kullu ma fi wal madmadatu galax ndiku li la atashi ngir mar moom it dagan na wal isbaaxu ak xëy bil janaabati ak janaba moom it dagan na yàqul koor dagan na nga woor ba digg koor gi sa put gi wow koŋ sa gémmiñ gi wow koŋ daanaka sa gémmiñ gi amatul toflit nga dem jël ndox galaxndiku loolu nag boo ko waxee caamin moom du ko mën a def moom caamin yi moom boo leen galaxndiku loolu ñu naan waaye xam nga ne gémmiñ léeg-léeg dana wow goo xam ne boo galaxndikoo yàbbi loola di des sa gémmiñ ci tooy yooyu nga wanaasu ko loolu yàqul dara ci koor gi moo tax mu ne wal madmadatu dagan na galaxndiku lil atashi ngir mar wal isbaaxu ak xëy bil janaabati ak janaba biir koor gi nga ànd ak sa soxna sanguwoo soxna si sanguwul ngeen bëggoon bu ngeen yeewoo fajar sangu far ngeen biddanti di ñaan karmat la ñuy tuddee karmat ci wolof lu metti la nag karmat waaye léeg-léeg caamee ni buñ ko defee mën na leen a bañ a woorloo karmat defar sa ndogu bay bëgg a ndogu te jotoo yeew wala sa xëdd kon defar sa xëdd di bëgg bu fajar jotee nga xëdd ko far nga yeewu dégg waa jàkka ja julli ba sëlmal loolu la ñuy tuddee karmat waaw ki nga xam ne yi dafa am janaaba sanguwul ci guddi gi karmat loolu yàqul dara ci koor gi
du tee bis boobu daf koy woor te dara waru ko ca. mu ñëw ci beneen masala muy yitteel jigéen ñi nga xam ne ni dañuy nàmpal ak dañoo toll ci wann lor donte baat la bu Fallou Cissé daan bañ wala falog boobu yal na ko yàlla yërëm wann lor ëmb daal la tudd mu ne ci wolof am na yeneen i baati wolof yu mu ko daan indil ndeysaan yal na ko yàlla yërëm wal xaamilu aji ëmb ida xaafan dem ragal na alaamaa ca la nga xam ne fi batniha mi ngi ci biiram ragal na la mu ëmb loru aftarat na dog walam tud'im te du lele waqad qiila am na ñu ne tud'imu dafa lele waaw jigéen bu ëmbee ragal ne bu wooree li ci biiram mën na am jafe-jafe su boobaa dafay dog te mu lele dafay dog te du lele am na ñu ne déedéet jigéen jooju nga xam ne moo nekk ci ëmb weeru koor gi jot munu la woor su dogee dafay lele ñaari wax yooyu moo ci dikk lan mooy lele danañ la ko leeralaat léegi waxoon nañ ko ci ginnaaw bu ñëwee ci kuy nàmpal ba noppi wal murdi'u aji nàmpal nag ida xaafa ndem ragal na ala waladiha ci doomam ji muy nàmpal ne bu wooree du am soow mum ko nàmpale te amul meneen soow mum ko mën a jox amul walam tëj te amul man koo xam ne tastajiruhu dana ko luyee lahu ñeel ko pour muy nàmpal doom ja ku muy fay amul jànq boo xam ne nii dana ko mën a fay pour muy nàmpal doom ji bu njëkk loolu siiwoon na léegi nag dama ne amatul ndax gisuma ko waaye mën nga ne bareetul fay kenn pour mu lay nàmpalal sa doom bu njëkk loolu yaatu woon na am aw lam yaqbal wala xale ba nanguwul xayraha ku dul yaay ja su boobaa yaay jooju aftarat na dog wa ata amat te mu lele jàppal yow mi nekk jigéen ju ëmb weeru koor gi jot na soo ko mënee boolee koor gi bismillah wooral soo ko mënta boolee koor gi dogal am na ñu ne boo dogee ngoon gu nekk da ngay natt ñaari loxo ceeb yu fees joxe ko bu weeru koor gi jeexee nga fay ko loolu borom asmaa wi leeral la ko mais faaw nga jàng yeneen téere ngir mi ñoom ñoo lay leeralal ndax dafay fay gannaaw ba mu lelee am déet li wér imaamu Malik wax ko biñ ko laajee mu doon leeral benn asaru Abdullah ibnu Umar daf ne jigéen ji nga xam ne nii moom mooy nàmpal wala mu ëmb bu ñu dogee dañuy fay wala maanaam ñaari wax yi boo ci jàpp am na ñu ne bu fekkee da ngaa ëmb mënoo woor da ngay dog bañ a woor ñu teggil la ko ngoon gu nekk nga joxe benn mburu ma jëlal la benn mburu rek moo gën a simple nga joxe benn mburu ngoon gu ne bu weeru koor gi jot jeexee nga fay ko heure boo mënee fay am ñu ne la déedéet doo joxe ñam lan lañ ciy sukkandiku mooy ñi ne doo joxe ñam da ngay bàyyi yow miy nàmpal ba sa doom dëgër nga mën a fay nga fay li ko wuutalee ki ëmb nag loolu mooy ki ëmb kon ki ëmb ki ëmb mooy ki nga xam ne bu dogee dañ ne ko doo joxe ñam da ngay fay mais kii nàmpal moom kii nàmpal bokkul ak article ëmb ki ëmb lañ gën a woyofal ka moom ki ëmb moom dañ ne ko lii la dal nii bàyyi rek ba mu teggiku la ba nga am doom boo amee doom nag yow yaay fay nga fay te looy joxe chaque jour ci koor gi moom du la ci fekk bàyyi rek ba am doom bu sa doom dëgëree nga fay léegi kii moom day nàmpal ne man de mënuma koo boolee koor ndax su ma wooree di nàmpal day métti sariya ne ko d'accord dogal te ngoon gu nekk nga natt mudd joxe saraxe natt benn mudd wala nga jël benn mburu nga saraxe ko jox ko benn miskin benn mburu doo ko xaaj di daggate benn mburu benn miskin te nga jël sa kaye di note bis yooyu nga woorul ci koor gi
su demee ba sa doom dëgër nga fay ko. defe naa loolu leer na. kii dafa ëmb mënul woor ñu ne ko dogal heure boo amee doom mën a woor fay. kii dafay nàmpal ne mënuma woor ñu ne ko dogal waaye sax ngoon nattal joxe su weeru koor gi jeexee heure boo mënee fay nga fay ko. du jëmmi maanaam ku ëmb ak ki am doom du dañuy joxe ñam koor gi wàcc leen de wàcc na leen ci weeru koor gi waaye nag teewul dañ koy fay. war may weer wi moo toll foo xam ne ku dog ku nekk rek li la dogloo dañ koy justifier lu mu doon. ñu jël kaa yi teg kii daa ëmb ñu ne ko waaw bul woor bul joxe ñam. kii day nàmpal munoo ko boole koor gi bul woor joxeel ñam. ñoom ñaar ñëpp nag ñu ne leen da ngeen di fay. ñoom ñaar ñëpp dañuy fay. kii mooy kii joxe ñam kii di ñëw te du fay. wa kadhalika naka noonu ash-shaykhu mag al-harimu bay aji màggat yutimu day lele ida aftara ndeem dog na. kii nag moom bu dogee moom muy mag mii dafay fay. mag mu dem ba mënatula woor sag ngoon dañ koy nattal muddu joxeel ko koor gi wàcc na ko du fay ndax màggat du feebar buy wér day yokk kooku kon mënul fay. moo ki feebar bu dul wérati bu manta boole koor a bokk atte. da nga feebar boo xam ne nii da ngay jël garab suba ngoon ñaara ci am. traitement buy jeex la nga am yaakaar delluwaat ci sa wér-gi-yaram toppal traitement bi mu jeex te doo lele soo demee nag ba wér nga fay fan yooyu nga woorutoon. wala boog mu doon feebar boo xam ne médecin yépp dëppoo nañ ne feebar bi bu dul wérati la sa giiru dund da nga koy traité su boobaa yow ak mag ma la yéen a bokk àtte yow sa ngoon da ngay lele te koor gi wàcc na la. wa misluhu naka noonu ci ñiy lele man ka nga xam ne farrata sàggan na fi qadaay ramadaana ci fay weeru koor xataa daxala ba dugg alay ci moom ramadaanu weeru koor aaxaru beneen. kii day fay ba noppi ñu teg ko alamaan mooy ki nga xam ne nii dafa yor boru koor fayu ko ba weeru koor gi dikkaat. xam nga tey am na ñoo xam ne tey jii la ñuy fay seen kooru daaw tey ndax dégg nañ ne weer wi léegi tey ñu seenu ko. waa léegi ki tàmbali fay tey fekk amoon na juróomi fan xam nga mënul matal wala mu amoon ñett fan fii ak koor gi. léegi su koor gi dikkee fekk dese woon nga ñaari fan yoo fayagul wala ñett fan da nga koy lebaat ba koor gi jeex nga fay ko mais du tee ngoon gu nekk da nga natt mudd joxe ko booy fay. waaw wal idaamu lele fi hada ci lii kulluhu lépp mudd la an kulli yawmin walis bépp bis yaqdihi boo xam ne war na ko fay. bis yi nga leb yépp ngay xool bis yooyu mudd yi mu tollool noonu la na bis ya toll la mudd ya di toll. wa yustahabu des na sopp waa régie xam naa li des bareetul bu dee numéro yi disponible na da ngeen affiché ko incha allah pour ñi bëgg a participer balaa waxtu wee jeex. wa yustahabu des na sopp li saay mi ñeel aji woor kaffu lisaanihi mu fekk làmmiñam wa taajilu qadaa'i ak gaaw a fay maa la nga xam ne fii zimmatihi nekk na ci baatam mina sawmi ci koor wa tataabuhu ak toftale ko bokk sopp nañ ci aji woor ji mu fekk làmmiñam. soo wooree sa làmmiñ fegee ko jàng alquranul karim sa làmmiñ fegee ko bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa làmmiñ fegee ko bari looy wax laa ilaha illa allah sa làmmiñ fegee ko bari looy wax astaghfirullah. waaye woor weeru koor ba noppi nar a nekk ci Sonko ak Adji Sarr ak Macky Sall ak Sweet Beauté ëpp naa def. waaw ëpp naa def kat waaw woor ba noppi bëgg a nekk Sonko Adji Sarr Macky Sall Sweet Beauté ëpp naa def fekk yaa ngi woor. boo wooree sa làmmiñ dafa war a woor say loxo daa war a woor say tànk daa war sa cër yëpp dañoo war a woor kay.
wa taajilu qadaa yi ak gaaw a fay maa fi dimmati mina sawmi bokk na ci liñ soppi it bu fekkee da nga am boru koor bu weer wi jeexee rek nga gaawantu fay sa boru koor yi loolu dañ ko sopp boo yoree ay borit bëgg nañ boo koy fay nga toftale ko ni nga xamee ne woor weer wi dafa toftaloo bëgguñ ngay cuqati fay gi cuqati waaw coffee déet dañu bëgg juróomi fan nga am booy fay nga fayandoo juróomi fan yépp loolu it lu ñu sopp la way saxabu dees na sopp sawmu yawmi arafa bis woor bisu arafa li xayril xaaj ñeel kuddul ajaaj wa sawmu ashri zil xijja ak woor fukki fanu weeru zil xijja mooy fukki fanu weeru tabaski rek sopp nañ nga woor ko wal muharram ak muharram wa rajab ak rajab wa shaabaana ak shaabaan wa salaasati ayaamin ak ñett fan min kulli shahrin ci bépp weer moom it sopp nañ woor ko wa kariha sib na nag maalikin imam malik an takuna ba nekk fan yooyu albida fan yu weex ya li firaar yi ngir ak dawandikoom mina tahdidi ci daytal ko ci fii rek lañ ko mën a woore fanu ayaamul biid booy woor ñett fan ngirum Maalik moom boroom xam-xam yi dañ ko sib ci wel gi nag ci ki réer maanaam ki nga xam ne ni yaakaar na ne moom ñett fan yooyu rek lañ mën a woor ñett fan loolu tax ñu sib ko nga limité ko foofu mais bu fekkee ne xam nga ne du ñett fan yi rek lañ ko mën a woor mais mën nga woor ñett fan yiñ sopp woor ko ci weer wu ne ci yeneen fan yu dul ci ñett fan yi nga xam ne mooy fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom su boobaa ci wéel ga dafay dàqu wa kadhalika naka noonu kariha sib na moom imaamu Malik siyaama sittatin woor juróom benn min shawalin ci shawal maxaafata an yulxiqaha ngir ragal ba réeree ba yéegal ko aljaahilu way réer ña bi ramadaana ci weeru koor gis nga ngirum Malik dañoo sew ni ñuy jàngale léeg-léeg nit jam leen te fekk dañoo xamul ni ñuy ñagee yi nuy ñag ak bëgg mbir yépp ñu delloo ko rek ci ne ko yonent bi tëralee woon sallallahu alayhi wa sallam boo ñëwee ñu ne la boo wooree weeru koor toftal ci juróom benn fan mel nga ne ku woor sa giirug dund nga ñëw ñu ne la ngirum Maalik de nee na dañoo sib juróom benn fan yooyu noonu le yam ca déedéet da ngay leeral lu tax ñu sib ko mooy dañoo bañ ñi réer ñu jël ko boole ko ci weeru koor ba yaakaar ne farata la waaye ku réerul yow génn nga ca bokkatoo ca ñooña mën nga ko woor su boobaa soo xamee ne yow lii kat nekkatul farata mais sunna la yow génn nga ci juhalaay yow su boobaa mën nga ko woor wa yukrahu dees na sib zawqul milxi mos xorom li saay mi ñeel aji woor fa in faala ndem def na daalika loolu wa majjahu mu yàbbi ko walam yasul te yeggul ilaa xalqihi ci boleem ci putam minhu ca xorom soosu mu mos shay'un dara fala shay alay dara nekku ca dañoo sib nga woor di togg jigéen ñi jël sa loxo cëpp ca cin la def nii di seet ndax saf na xoromam déet dañ ko sib boo defee nii seet ndax saf na yàbbiwaat ko dara nekku ca waaye boo defee nii jàllale nag boobaa nag day yàq sa koor mën na la jural sax kafaara ndax yaa ko tey wa sib nañu muqaddimaatul jimaahi lay xew laata ñaari way dencante di jote makruhun lu ñu sib la li saay mi ñeel aji woor makruhatun lu ñu sib la wa muqaddamaatul jimaahi la ñuy jiital laataa jote di am makruhatun lu ñu sib la li saay mi ñeel aji woor nga ne ko loolu lu mu doon mu ne kal xublati ni ki fóonante boo wooree nekk ak sa soxna dañoo tere ngay fóonanteeg sa soxna yonent bi daan na ko def ak yaay Aïcha waaw sallallahu alayhi wa sallam waaye kenn du ko ci roy nag yonent bi kenn du moom rek lañ mën a jàngale ne daan na fóonanteeg soxnaam mu rafet hey sëriñ boo fi tuddoon naan doon na fóonanteeg soxnaam nga xamee ne yonent bi du sëriñ si du ñu moom maa la ko wax yonent bi la ñuy nettali ba nettali na muy duggee biir toilette nam doon àndee ki soxnaam weeru koor yaay Aysa mu ne dama doon fóonanteeg moom muy fóonanteeg man waaye nag du yéen du ngeen moom am la kakum li irbihi moo leen gën a mën a téye boppam nag ca fóonante rek lay yem yéen nag xamu leen ndax bu ngeen ko defee foofu rek lay yemam déet moo tax ñu sib ko wal xasati ak di raay di woo ko sa soxna wala sa borom kër fekk yaa ngi woor dañ ko sib
wa nadaril mustadaami ak xool bu sax wal mulaabatu ak foo waaw foo ak soxna si tàppanteeg moom dañ ko sib kañ la cibeel gi nekk in ulimat ndeem xamees na asalaamatu mucc ne dara du xew min daalika ci fogoogu bu dee fóonante baag raayante baag tàppante ba xam nga ne dara du xew foofu lañ ko sibee wa illaa ndeem wóoru la nag loolu moom mënu leen a assurer seen bopp xaruma day xaraam nag ngay fóonanteeg soxna seek raayanteeg moom su fekkee bu sa yaram tàngee ñu baal ñu ci waxin wi dañuy jàngale leneen mën na judd loo xam ne nii du yem rek ci fóonanteeg raayante su boobaa nag ngeen woor di raayanteeg a fóonante dafay xaraam laakin noo waaye in amza su fóonanteeg soxnaam wala raayanteeg moom ba mas yu génn ci moom mas yu ndox muy génn la bànneex bu ndaw rek a koy génne xool ak raay ak fóonanteeg yu mel noonu bu fekkee loolu moo ci génn fa alayhi war na ko alqadaawu fay faqat dong soo raayanteeg sa soxna fekk yaa ngi woor ba am ndox mu génn ci yow mu ndaw moomu mu ndaw ma muy mas yu fay rek a ci war fay rek a ci war waaye wa in am naa nag ndem mën yu dafa génn nag mooy ndox mu mag ma nag dafa génn nga jot sa bopp ku góor ki wala ku jigéen ki fa alayhi war na ko nag alqadaawu fay wal kafaaratu ak kafaara nag su boobaa moo àtte joteeg soxna si ñoo boo ko àtte da nga woor nekk sa soxna ngeen di raayante foonante ba ku nekk jot boppam donte acte bi amul waaye jëmmi jëf jooju rek day waral ñu teg leen daanu kafaara woor 2 weer yu toftaloo wala goreel jaam wala leexal juróom-benn fukki miskin daan boobu la leen sharia di teg da leen di àtte comme àtte koo xam ne nii dafa joteeg soxnaam fekk mu woor muy jeexal ne wa qiyaamu ramadaan taxawee weeru koor naafila weeru koor mustahabun lu ñu sopp la muraxabun lu ñu xemem loola fii ca loola qaala wax na sallallahu alayhi wa sallam man qaama képp ku taxawee ramadaana weeru koor imaanan ngir gëm yàlla waxti saaban ak sàkku tiyaaba xufira jéggaleef lahu ñeel ko maa taqaddama lépp lu mu jiitaloon min zanbihi ci bàkkaaram mbokk yi bokk na ci li ñu taamu ci aji woor ji mu koy def bu wooree mooy muy naafila waaw muy naafila te nag di ko defee ji ca jàkka ja moo gën bu fekkee ne bu fa demul jàkka ji day wéet waaye bu dee moom kese nag du wéetal jàkka ji defee ko ci këram lañ gën a sopp wa yustahabbu dees na sopp al infiraadu cundumu bihi ci naafila ga maanaam yow kese nga def ko sa kër in lam tuattal li nag ndeem du wéetal al masaajidu jàkka ja su fekkee boo demul ca jàkka ja nag du ami nit nga dem ca jàkka ja defee ji ko fa ngir dundal sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gu Seydina Umar ibnul Xattaab indiwaat gannaaw bu ko yenent bi bàyyee woon tuddee ko bidaa bu rafet waa kay nga dem dekkiliwaat bidaa bu rafet boobu noonu le loolu mooy gën tabaarakallaahu foofu la borom téere bi yemale buntam ne wallaahu buur yàlla aalamu moo gën a xam ñëpp tabaarakallaahu su ko defee kon bind bi mi ngi noonu defe naa jukki nañ yu bari ci koor ku ci am lu lënt rek man nga jokkook nun ci jokkukaay yi ci binduñu ci sunu page Facebook wala numéro bi ñuy joxe ci daara ji ñuy tabax ca Tiwaawoon Pël ku ñu ci wooyi numéro boobu dañ ñu jot 77 796 waaw 40 40 77 796 40 40 ubbil nañ ci buntu ñëpp ku ci am loo xam ne lii ñu doon waxtaanee am na ci lu la ci umpu nga bëgg ñu leeralaatal la ko wala amit sax loo ñu ci bëgg a dolli lu ñu fàtte woon buntu baa ngi noonu ubbeeku na mooy numéro bi nga xam ne itamit ñi bëgg a participer ci liggéey ba la ñuy def ca daara ji ci Tivaouane Peulh mooy même numéro bi la 77 796 40 40 di ci profité di jaajëfal ñëpp ba léegi mbokk yi ñu ngi jot seeni participation alhamdulilah liggéey bi tamit mi ngi avancé bu baax am nañu yaakaar fii ak weer yu néew insha allahu taala daara ja dana mën a toxu jugee ko fa ñu nekk di luye dem ca daara ja fas yéene nag nekk fa di taaba ndànk-ndànk rek ba keroog projet ba di yegg ndax loolu mooy yéene ji insha allah bu ñu naree xaar ba mu yegg dana yàgg waaw ndax projet 300 millions du caaxaan waaye nag am nañu yaakaar ne premier niveau bi insha allah fii ak weer yu néew dana mat loolu nag seen taxawaay la du nun de yéena ñi bëgg lu baax di ay góor ak jigéen ñu jege ki sori xarite ki am di jàmm ak ñoo xam ne sax xamuñu leen
ba ilaa yawmina hada am na ñu jot seen participation ñoo xam ne xamuñu dañoo xeesam dañoo ñuulam dañoo jegeem dañoo sori xamuñ ci dara lu dul ne laal am na ñoo xam ne la ñuy def ñu ngi koy def te jëmm yàlla ji rekk tax yàlla mi tax ngeen di def gis na seen jëf rëy na ci nun yàlla na nu leen yàlla fayal lii lañ leen indiloon ci seen émission bii di jataayu seen émission bii di daayira bi sama xel dafa nekk ci jataayu Ramadan nga xam ne ci biir koor gi incha allah danañ ko indiwaat bu ci yàlla àndee ci biir koor gi yéen ñëpp ngeen xaar ko di wéyalaat dundu saxaaba yi ñu doon waxtaanee jotoon nañu waxtaane Seydina Aboubacar Seydina Omar incha allah danañ ko wéyal ba ci Seydina Ousmane Seydina Ali bin Abi Talib loolu ci biir koor gi lay doon ngeen abonné rek ci Seneweb TV ak ci Oustaz TV incha allah waxtaan yi da ngeen ko am foofu bu ci yàlla àndee sant ngërëm ñeexal na leen dund ak dëkkuwaay waruwaay koo daay yàlla na yàlla yombalal na ko fan nu gudd ànd ak wér gi yaram yàlla na yàlla defal na ko yàlla na yàlla defar suñuy affaire yokk suñu chiffre d'affaires may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd walhamdulillahi ala tamaami nasaluhu xatma ala al islaami xafidana allahu min al afaati bi xurmati al qur'ani wa salaati subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah may sant yàlla julli ci rasul xayri xalqi laay yaay gën